أحمد مغنيا تعالى عن سنا وكان لي بكل شهر وسنا أحمد مغنيا تعالى عن سنا وكان لي بكل شهر وسنا يا ربنا صل على من كسل قد خزل محمد من بجل قصائدي وسلم يا ربنا صل على من كسل قد خزل محمد من بجل قصائدي وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ginnaaw bi nu sante yàlla julli ci Yonent bi ñu ngi santaat bu baax Serigne Touba di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides mu yàgg fi di nuyu Serigne Hamsatou Mbacké mi nga xam ni mooy jëriñu kuréel gi mbokk taalibe yi bu ngeen gisee suñu taxawaay bi xam ni bis bi daan xew-xewati na jëriñ ji nga xam ni moo liggéeyal Serigne Touba ci xasida yi ba am ci ngërëm ki nga xam ni moo jëf ci xasida yi loo xam ni kenn dootu ko lam-lame muy Serigne Hamsatou Soy bi moom mooy woote bis boobu ñu jàpp ko le 7 décembre fële ca daara ja Touba Jaalibatul Marahib ca Touba bis boobu nag ñun waa Jaalibatul Marahib Paris ñi nga xam ni ci sunu jiital jawriñ Serigne Khadim Sylla ñu ngi ciy woo mboolem waa diaspora bépp ñu jéem a dagg biyee fekk ko fële ca Sénégal ñu bis boobu ñu fas yéene ko taxawee li nga xam ne mooy màggalu xasida yi màggalu xasida nag buñ ko waxee ku ne xam na ni Serigne Touba lim bind lépp lim digle lépp xasida la ci gën a fonk ndax nee na bu ngeen xamoon sama xasida yi ni mu dem ak man di ngeen ko gën a fonk wax jooju dañ ciy ànd ak Serigne Mourtada mu jël ci lu mat juróomi bayit jukkil ñu ko delloowaat ñu ci solal xasida yi bu paree ñu ànd ak Serigne Khadim mi nga xam ne mooy jël ji mu woote ci turi kuréel gi waaye bis boobu daal ni ngeen xam ni màggalu xasida yi Paris li muy rëy bis boobu moo ko jur bis boobu moo waral ndigal li te ci loolu lañ nekk suñ taxawaay bi dootuñu tekk suñu takkaay yi feeg le 7 décembre jàllul ñu ngi santaat bu baax Serigne Touba ñun ñëpp ñu teewlu Serigne Mourtada Boussa mu wax ñu solos màggalu xasida أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخديمه الرضوان والتمكين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp tey jiital ci nuyu beeg ziar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha ñaan yàlla toog fi suñu borom yàggal lool tànn ko wér barke sëriñ bi tey ñu ko ziar suñu kilifa di jël liggéey bi di Cheikh Hamsatou Mbacké Souhaïbou yàlla suñu borom yàggal ko fi lool ci baaxuk sëriñ bi tey nag jotaay bi daanaka buñ taxawee nii mënees naa bañ a guddal waxtaan wi ndax taxawaay bi leeral na boppam ndax li ñuy waxtaanee mooy bisub màggalu xasida yi mooy màggalu xasida yi suñu mag bi loolu ni ma ko yàgg di waxee rek bu ñu nee màggalu xasida yi suñu tuwaay moom murit bu ne loo gàtt jéego farata la ci yow ndax ku baax ki suñu mag bi muy jël di bind fa mu ko jëmale lépp la suñu borom nangu ala ladi ataytuhu midaadi mu samanin ma shafa widaadi loolu day wane ne sëriñ bi kam jox liggéey bi lépp la nangu moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ko joxee tamit suñu borom léppam la màggal moom xasida yi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ni nga ko waxee léegi yaa rabbana salli ala man kasali gad xasala muhammadin man baddala qasaidi wa sallimi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam màggal na mbindum sëriñ bi waaye boo ñëwee ci kuréelu yàlla bi ñëpp màggal mbindum sëriñ bi ahlu badrin sax sëriñ bi mi wax ne ila binaa i saarau xufaza wastamaul awzana wal alfaza sama tabax bi waa ahlu badr dañuy gaawantu ngi di ko sàmm waaye saa su ne bu ñuy jàng sama xasida yi dañuy teewlu di diglu la ñuy wax di diglu ba tey peese yi ñuy peese kon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom subhanahu wa taala waa ahlu badrin ñëpp a nangu ñëpp a màggal mbindum sëriñ bi loolu nag bu amee li dee si mën a jàngatee mooy dañoo war a xam ne jamono ji ñu toll àdduna fi mu toll solution bi gën a mag solution bi mi ngi ci mbindum sëriñ bi ndax sëriñ bi dafa wax ne borom xam-xam yi nga xam ne ñooy balluwaayu xam-xam dañuy wax ne ci mbindam mi ci la ñuy balloo ci la wax ne mooy seenu mbég mooy dindi seen i jàmbat
mooy leen leeral seen dënd wa bi tawaali am na fu mu wax ne wasrax bi taali fii sudural ulama waxaat fañan ne wakshif bi taali fii shukukal ulama am fu mu waxaat ne wajaxal tawaali fii surural ulama mbigum borom xam-xam yi ñi nga xam ne ñoo war a wax nit ñi lan mooy yàlla ak yonente bi kan mooy sëriñ bi seen i mbégte ñu ngi koy jëlee ci mbindum sëriñ bi waaye tey jii ñun war nañu màggal xasida yi ndax lëndëm jamono ji suñu sëriñ bi nee na mi ngi wuññiku gi ak deñ gi mi ngi dindee ci xasida yi ko bi tawaa lii fijli wan na dolama waaye leer gi am àdduna di jolli mi ngi ci mbindum sëriñ bi wajaxal tawaa lii fii anwaaran tanuur saatiatan bi xormati nuuril munir loolu leer yi jolli sëriñ bi nee na mi ngi ci ab taalifam kon xasida yi sëriñ bi ba noppi tamit li ci mat a xam mooy yar bi am ci àdduna ak nit ñi tegu ci yoon mi ngi amee ci xasida yi wa bi kitaabati rabbi kulla mutaalian li wajhi rabbi gindi ko gi nit di jaar ngir mën a tegu ci yoon yàlla mi ngi ci xasida yi wa bi kalaamiya wa bil ishaara ihdi muridan yatlu inaara kon nañu xam ne am murid na xam ne solution bi gën a mag ci moom mooy xasida kon màggal ko ci moom farata la màggal gi nag ñu waa Paris moom yàggees na koo gis ñu koy màggal waaye ab jéego la ngir wan ne lii nga xam ne moom la ñuy màggal fii ab bànqaas la rek doon ak garab gu jugee ci Touba ndax Touba mooy dëkk bu mag ba te foofu la Sëriñ Hamsatu Mbàkke mu Chouaïbou di woote ndigal loolu moo jur ndigal lii kon lu ñu daan màggal rek bu ñu daan màggal benn fukkam la ñuy màggal bu ñu daan màggal fukk ñaar fukk la ñuy màggal kon nañu dox jëm ci xam ne solution bi àdduna yor solution bi mu yoonu mu am ngir wane kan mooy sëriñ bu mag bi te sëriñ bi wane na boppam ñu ngi koy jaaree ci xasida yi yàlla ñu ci àgg ak jàmm te fekk ko tal ko wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barki Cheikh Ahmadou Bamba noo ngi siyaare murit yëpp tey jiital ci siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké sama borom yàggal ko fi lool te wéral ko lool ba naa lim naanal borom Tuubaa lépp mu def ko ba am ci lu kawe njortam ak murit yi noonu lañ koy ñaaleen njabootu Sëriñ Tuubaa yëpp ak njabootu Cheikh Sëriñ Tuubaa yëpp ku gis suñu taxawaay bii nag xam ni daanan toog waaye nag toogaay daa amatul moo tax ñu jóg taxaw te it li tax ñu jóg taxaw it lu yombal la yàlla ndax xasaayiti Sëriñ Tuubaa yi buñ koy màggal wax dëgg yàlla dana war a jóg taxaw ba firnde ko suñu biir xol xam ne ñoo ngi koy bëgg a màggal te ñoo ngi koy màggal saa su ne ci lañ nekk kuréel gii nag di kuréelu Jaalibatul Maraaxib gii Touba Paris nga xamante ne nii mbooleem liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi jëm ci wàllu xasida yi lu bari ñoo ngi ciy góorgóorlu te ànd kook mbooleem waa Jaalibatu international ñëpp ak mbooleem kuréeli xasida yi nga xamante ne ñoo nekk fii ci France ak Europe bi yëpp ñooñ dañuy wax ci seen tur bu ñu wax ci seen tur nag ndax màggalu xasida yi nga xamante ne nii mooy yu Paris yii noonu la ko sunu kilifa gi waxee léegi que ni bànqaas la waaye doom la itam ci màggalu xasida yi nga xamante ne nii moom mooy am fële ca Touba Jaalibatu te Sëriñ Hamsatu Mbàkke di jëwriñu liggéey bii moom Sëriñ Chouaïbou bu jiite ko ñu ngi ñaan mu yàgg fi loolu te wér te mucc ba lépp li nga xamante ni naal na ko ci liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi jëmale ko ci xasida yi mu am ci lu kawe njortam egg faw ci ànd koog mbokki taalibe ci ànd koog njabootu Sëriñ Tuubaa gi ñoo ngi woote ci turu Jaalibatul Maraaxib ci turu Jaalibatu international ci turu mbooleem ëxlu xasida yi nekk ci diaspora gi yëpp rawatina fii ci France rawatina itam fii ci Paris màggalu xasida yii nga xamante ne nii moom lañu yëkkati fële ca Touba Jaalibatul Maraaxib bi Touba ñu ànd ko ak ñoom ñi mën a dem nanu dem amuñu rey ñi mën a dundal bis bi ñu dundal ko ba na ko sëriñ bi bëggee yàlla nañ ci daje ak tawféexi Cheikh Ahmadul Khadim Mbacké ba lañ ca Sëriñ Muntaxa naa la lépp muriti mu am ci lu kawe njortam te jiital ci sunu jëwriñ jii di Sëriñ Hamsatu mu Sëriñ Chouaïbou mu yàgg lool te wér lool ba dajal ngërëmu Sëriñ Tuubaa wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu عني يسلي كل شهر وسنة مع سلامك على المشفع من قاد لي مخجل كل مدفع سيدنا محمد ولا